أعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi bokki taalibe yi moo ngi dellu siwaat di leen nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñuy dugg di ñaan yàlla mu delloo sil na ko mu fekk nu ki ay ati at lépp ànd ak jàmm ak wér ak mucc ak tal ko mu mel ni dañoo baaxoon a ànd ak mbokk yi ci njëlbeenu weeru koor wu ne di def ay waxtaan ak i soññe yoo xam ni dañ koy teg ci ndigal li sunu borom wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin delluwaatit ni ko fa zakkir in nafaati dikra mu mel ni daanañu andi ay ngëneel ci weeru koor ren ñu amoon yéene ci mottuli lu nu tàmbali woon bu yàgg te ñu bari ci mbokk yi am ci itte am ni ñu ci jariñoo ñu amoon yéene yeggale ko ba njariñ loolee fu mu war a àgg man faa yegg te loolu mooy xissa yi yonente yi xissasul ambiya yi ni yàlla waxee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ni ko laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab njàngat li ñuy jàngat seeni jaar-jaar dafa doon lu borom xel mën a segg mën caa jariñu moo tax ma di la ko nettali mu mel ni nettali woon nañu xissay lenn ci yonente yi sayiduna Muusa ak jaar-jaaram ak lañ cay jàngate nettali woon nañu xissa yonte yàlla Daawud ak Suleymaan doomam ak la ñu ca jàngate nettali woon nañ xissatu Yuusuf alayhimu salaam ak la ñu ca jàngate waaye tey jii ci njëlbeenu weeru koor ñu bëgg a dikk nag ci xissab cosaanu doomu aadama te mooy sunu maam aadama ñu bëgg cee waxtaan seet nu ñuy jàngate ab xisaam ndax loolu lu am solo la ci nit ñi ñu delluwaat ca seen cosaan aadama mi yàlla jëkk a bind dëkkal ko aljanna mu séq ko ak seytaane yàqal ko ba génnee ko ñu wàccee ko ci suuf muy sababu sunu nekk ci kaw suuf yàlla yónni ay yonent ñu leeral nu fan bàyyi ko ak li nu andi fii ak fañ jëmaat won nu yoon yi nga xam ni bu ñu ci jaaree suñuy bëgg-bëgg yépp danañ ci yegg waaye leeral nu it yoon yi nga xam ni bu ñu ci jaaree danañu xañ suñuy bëgg-bëgg te danañu dajale ak i naqar loolu mooy rôle bi yonente yi doon joué xisa Adama kon ba dem ma cee dugg damay jëkk indi jinne tuuti ci bindu gi suñu borom bind jinne yi ndax day mel ne xisa Adama moo xisa Iblis ak seeni jaar-jaar la suñu borom lëkkale ci alxuraan kon baax na Iblis moom yi mbokk ci jinne yi doon sax maami jinne yi ni suñu maam Adama doone maami doomu Adama yi baax na ñu xam tuuti ci moom dana tax bu ñu demee ba ci biir it lañ cay gis duñu jaaxal ndax dana fekk ñu xamoon ci dara kon may tàmbalee waxtaan wi ci bind bi suñu borom bind jinne ak xisab seytaane digganteem ak suñu maam Adama door a dugg ci xisab suñu maam Adama ci boppam suñu borom dafa wax ci alquran ni xuliqal insaanu min salsaalin kal faxaar wala xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar
wa xalaqal jaanna min maarijin min naar. aaya boobu suñu borom mi ngi ñu ci wax ni doomu aadama dañu ko bind ci ban salsaal ñu koy firi dañuy wax ni mooy ban boo xam ni dañoo boole ndox ak suuf mu tooy dem ba wow ba boo ko fëggee muy kasan-kasan loolu mooy salsaal. ñu wax ni ci loolu laa bind doomu aadama waaye jinne ma bind leen ci catul tàkk-tàkkul sawara bu ñu nee min maarijin min naar sawara suy tàkk la ca cat la tàkk-tàkk loolu di xoy ma di génne ko dugaat cat loolu mooy maarij kon loolu ci cat loolu catul sawara sos di tàkk ci lañ bind jinne. mu delloo wax ci beneen aaya ni wala xadd xalaqnal insaana min salsaalin min hama'in masnuun ñu bind nañ doomu aadama ci salsal ci ban boo xam ni day wow ba boo fëggee muy kasan-kasan waaye mu bàyyi ko ci hama'in masnuun xama mooy ban bu ñuul kukk kon bënaxtit bu ñuul la suñu borom jël ñu tabax ko bàyyi ko ba mu wow koŋ ba boo fëggee muy kasan-kasan ci loolu yi ci la ñu bind doomu aadama daal ni wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samum jinne ñi ngi ko bindoon ci sawara kon ñaari tabixa yu bokk daal ni dikk. imam muslim nettali na jëlee ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni malaayika yi dañu leen a bind ci ak leer bind jinne ci sawara aadama ñu bind ko ci li ñu leen wax te mooy ban kon loolu hadis la bu ñëw ànd di leeral si aay yi la ñu weesu. jinne it moom la ñu jëkk bind jëkk ñuy bind aadama kon jinne yi ñoo jëkk doomu aadama yi ci kaw suuf loolu lu mat a xam la lu bari ci ulama u tafsir yi wax nañu ni jinne yi lañ jëkk bind jëkk suñu maam aadama alayhi salaam. ka ñu wax as-Suddiyu wax na ci ab tafsiram jële ci abi Saalih mu jële ci ibnu Abbas radiyallahu anhu mu jële ci Murra mu jële ci ibnu Mas'ud ak meneen mbooloo mu bokk ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni yàlla bi mu noppee ci bi mu bindee li mu bëgg a bind ba noppi dafa yamoo ci kaw arsh daa dem toog ci ab sees bu ñuy wax al arsh ba mu defee loolu Iblis la jël def ko muy buuru adduna moo doonoon buuru adduna jamono boobu loolu Ibn Abbas moo ko wax ñu jëlee ko ci Murra ak ku ñuy wax Murra mu jëlee ci Ibn Mas'ud ak yeneen saxaaba wax nañu yàlla ginnaaw bu mu bindee lim jubloo bind ba yemoo ci kaw aras Iblis la defoon mu doon buuru adduna moom moo yilifoon adduna ay jamono. moo tax al-Hasanul Basri wax ni Iblis mësta bokk ci malaayika yi tarfata ayna mësu cee bokk kem xef ak xëpp daal ni mooy cosaanul jinne yi ni sunu maam Aadama doone cosaanul nit ñi loolu Hasanul Basri moo ko wax. fi tëdd rek ñun danañu ci dégg ni Iblis bokkul ci malaayika yi waaye dafa àndoon ak ñoom dafa nekkoon ak ñoom ndax bu bokkoon ci malaayika yi du mooy yàlla ndax melawu malaayika la ca jëkk mooy duñ mooy yàlla leen sunu borom li mu leen saxal mooy laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun li sunu borom wax ni malaayika du mooy li ko boromam digal te lam ko digal lay def loolu képp mën nañ cee dégg ni Iblis donte nekkoon na ak malaayika yi bokkul ci ñoom daal ni istisna bi suñu borom sette muy sette gi mu sette ni fasajada al malaayikatu kulluhum ajmauna illa iblisa daal ni sette googu nekk gum nekk ñoom war na koo mën a waral ci loolu muy bokk ci seenu xeet ndax danañ wax ni jaa banu fulaan waa barab sàngam dikk ni illa fulaan ba mu des diw te fekk diw moom sax maanaam bokkul ci banu fulaan waaye dafa nekkoon ak ñoom loolu la ñuy tuddee ci naawu al istisna al munxate sax day am mooy nga ne jaa al xawmu illa ximaar nga xam ñëpp dikk nañ ba mu des am mbaam léegi dañuy wax ni settee gi kon tekkiwut ni dafa bokk ci malaayka moo tax ñu sette ko ci moom Seydi Xutub loolu mooy aw dégginam ci loolu nee na Iblis moom lim gëm mooy
jinne la te alxuraan ko wax waaw illa iblisa am na fu mu waxee ne illa iblisa kaana min al jinni mu leer kon foofu iblis moom mi nag bi sunu borom bindee sunu maam aadama digal malaayika yi ni leen ngeen sujjootal ko moom jikkoom moo ko war ndax dañ ko bind ci sawara mu dellu ci cosaanul sawara boobu daal di comparé diggante sawara ak suuf ni maa ko gën tëgg ko sax fenn fu dul ci comparé na sawara ak suuf jàpp ne sawara moo gën a garaaw kon moo gën suuf si kon du ko sujjootal foofu li teg ak rëy rëy loolu moom iblis moo tax suñu borom bi mu diggalee malaayka yi ñu sujjootal Adama iblis moom la jikkoom war mu lànk ba ñëw sujjootal Adama ñu dàq ko ci aljanna ne ko kon nag da ngay génn kon loolu mooy sababu ñu génnee ko aljanna araamal ko it ci moom araamal aljanna ci moom loolu tax mu wàcc ci kaw suuf ñu toraxal ko mu doon ko ñu dàq ko ñu tëkku ko yi ci sawara moo képp koo ko topp ci doomu aadama ak nit ñi mu mel ni kon li ñuy wax kañaan daal di koy dugg ngir nattu bi ko yàlla teg mi ngi sababoo ci kii muy Adama mu fas yéene rek ni kon ma itam lu ma mën ci yàqal leen danaa ko def mu def lu mu mën di jihaad ngir réeral doomu Adama ngir li ko dal mën leen a dal ñoom itam lu mu mën ci kàttan rek def na ko comme ni suñu doon waxee ni wastafziz man istata'ta minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa sharikhum fi lamwali wal awladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura suñu borom ni ko mën ngaa yóbbaale koo attan loo mën rek defal sa waxi bopp sa kàddu ak sa mbooloom gawar ak mbooloo muy dox ci seen tànk mbooloo mi nga am moo xam ñu am luñ war lañ wala mbooloo muy dox ak seen tànk lañ nit ñi it may ne la gàtt na nga mën a bokk ak ñoom ci seen i alal ak seen i doom te di leen delloo man waaye nag seetaan nag suñu borom teg ci ne waaye lam leen di del lépp nag ay war lay nga xam ne kon suñu borom daf ko bàyyi kon may ko gàtt nag mu seet nu mu mënee mu doxee kon léegi doomu aadama kon dañ ko wàccee mu mel ni dañ koy examen bi mooy boole nañ ko am noonu bu am kàttan muy def pexe waaye suñu borom rëdd aw yoon ne la nag yoon wii mooy wi jub mooy yu baax ma bëgg nga jaar ci yoon wee mooy yu bon may bañ ko ci jaar yoon wee bon mu leeral ne ko ne bëgguma ko ci jaar nag sa noonu boobu ku am kàttan la te jamono bu ne mi ngi sàkk pexe pour nga jaar ci yoon loolu kon lu mat a jàngat la jëkk ñuy dugg ci xisa Adama ndax guerre bi diggante nit la ak jinne te noonee mu tàmbalee woon ca aljanna ba génnee leen andi leen ci kaw suuf guerre boobu du lu jàpp mukk loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki bàyyi xel ni bi mu nekkee ci biir adduna rek mu ngi ci biiru guerre ci guerre la nekk ab guerre nag kenn du ci nekk di yaafus waaw ndax léegi yow jël nga sa ngànnaay jóg ñëw jàkkaarloo ak ay noonu yoo xam ne dañuy sàkku ci yow lépp mooy alag la mooy nu ñu la fexee la ba rey la loolu ku xamee noonu adduna jamono bu ne sa xel du dal mu koy fee loolu ñu war koo jàngat xam ne yonente yi loolu lañ di jubloon a jàngale ñu wóotu yonente yi ci kaw suuf te mooy awliya yi ak ulama yi loolu lañ jubloo leeral doomu adama muy mu bañ a yaafus kon loolu foofu li ma fi jubloon leeral rek mooy guerre bi dox diggante iblis ak doomu adama waaye ma jublu fee leeral leen ni jinne ñu ngi ko bind ci sawara bind doomu adama ci banaxtiit ban boo xamante ni dañ ko bàyyi ba mu wow bay kasan-kasan waaye ñu xam ne jinne moom doomu aadama it ñoo am na ay jikko yuñ bokk mooy dañuy lekk di naan di sëy di am ay doom di am ak njaboot jinne am na ay jullit yu gëm diine waaye noonu la amee ay yéefar yoo xam ne dañoo weddi nga xam ne kon ñi doomu aadama di doxee rek minhumul mu'minuuna waaye wa aktharuhum faasiqun al faasiqun dégg loolu kon ñu xam ko jëkk ñuy dugg ci xisa sunu maam Adama ba bu ñu duggee ba ci biir luñ ci gis ci xibaar bu dox diggante sunu maam Adama ak Iblis ñu xam ni cosaan la nii la demee woon Iblis la yàlla jinne la yàlla jëkk a bind dénk leen nguurug suuf si ñu yàq fi ñu jëlee leen fi bañ leen fi jëlee sunu maam Adama mi yàlla dëkk ci aljanna
terale ko rek joxe ndigal yi nañ ko sujootal iblis jikkoom war ko ba tax mu ne du ko sujootal doxe fa yàqu la bañ dàkk ko loolu lépp lu ma tax xam ne jëkk ñu dugg ci biir xisa kon xisab wuutal gi yàlla wuutal aadama ci kaw suuf suñ borom wax na ci alquran ne wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fi l-ardi xalifa mu mel ni xisab tànn suñ maam Adam mu doon xalifa ci kaw suuf loolu la aaya boobu di junj kon xisa Adama bu ñu koy nettali ñi ngi wax ni mi ngi tàmbalee ci waxante woowu doxoon diggante suñu borom tabaaraka wa taala ak malaayika yi mu di leen xamal ne leen dana tànn ab xalifa kuutaat teg ko ci kaw suuf te xalifa boobu mooy Adama ak i sëtam loolu mooy coobare yàlla mooy li mu bëgg rek yàlla ci machia lay dox te mooy soob na ko mbindeef mu yees mii muy doog a bind moom la bëgg a fab nasub suuf si teg ko ci loxoom waaye mu xibaat malaayka yi ni leen dama bëgg a wut ab xalifa teg ko ci suuf mu mel ni malaayka yi dañoo yéemu ci xibaar boobu leen suñu borom jox ni ko waaw da nga fiy def ñoo xam ne dañuy yàq ci suuf di tuur ay deret te ñun de ñi ngi lay sabal di la sellal atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak ndax da nga fay def ñoo xam ne dañuy tuur ay deret ak dafa yàq te ñun ñi ngi lay sabal di la sellal waaw ana malaayka yi ku leen xamal ni leen ñii yàlla yi tànn war leen teg ci kaw suuf dañuy tuur deret ak di yàq ku leen ko xamal xam-xam war naa am fa mbàyyi ko te ñoom li ñu xam day mel ni dañ leen ko xamal waaye ndax jàngal nañ ñu niinu yàlla moo leen waxoon ni leen kooku nii lay mel ba tax ñu wax loolu ndax ñoom da leen rek dama bëgg a wut xalifa rek ñu ne ko da nga fi teg koo xam day tuur deret ak di yàq te ñun dañuy leen sabal ak sellal fi suñ kem kàttan kon danañ xam ni xam-xam boobu ñu wax moom fokk am na fa mbàyyi ko benn dafa am ñuñ fi jëkkoon a teg ci kaw suuf ñu yàqoon fi ñu xiyaas lii kii fii nekkaat ca ñoon daal di jàpp ni kuñ fi tegaat ñee fi jëkkoon a nekk nañ meloon képp lay mel muy day yàq ka tuuri deret xëy na foofu lañ xiyaas la wala yàlla danañ ko ilham rek nga xam ni seen gis-gisu xol moo leen ko won waaye ka ñuy wax Abdahaak jëli na ci Ibnu Abbas mu wax ne jinne yi lañ jëkkoon a dëkkal ci kaw suuf bi Iblis doone buuru suuf si jinne yee fi nekk waaye dañ fay yàq di tuur ay deret wala sax moom dafa wax ni mu waxee moom mooy jinne yi lañ fi tegoon ñu tuuri deret di yàq di bañante ci seen biir ak a xeexoo loolu moo sababu yàlla yabal Iblis moo mbooloo malaayika ñu ñëw xeex ak jinne yooyu ba dàq leen yóbbu leen ci dun yi mooy île yi ci biir géej gi mu génnee leen suuf si dem dëkkal leen foofu day dem ñu dem laqtu ji foofu am na ci borom xam-xam yi nag ñoo xam ni tudduñ sax jinne waaye dañuy wax rek ni yàlla dafa jëkkoon a bind ay mbindeef jëkk Adama ñu yàq ci kaw suuf loola moo waraloon malaayika yi wax ak seen borom ni ko ndax da nga fiy def ñuy yàq di mooy di tuur ay deret te ñun de ñu ngi lay sabbaal di la sellal lépp lu yellu ci yow noo ngi la koy soril di la sant fañ toll waaye nag mooy jikkoy malaayika moom yàlla daf ko bind ci aw yiw kese xamul lu dul aw yiw xamul lu dul jàmmi kese ñoom jàpp nañ ni subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar mooy raaya mooy dayoo bi tax yàlla bind doomu aadama te ñoom ñi ngi koy def bu fekkee ni daal mbindeef yi muy bëgg a bind jaamu gii la soxla ci ñoom ñi ngi jaamu ci yàlla loo xam te duñ ko mooy kon day mel ni jërul muy bind ñeneen ndax li mu bëgg ñu ngi koy def waaye fekk ne am na tuuti lu leen nëbbu ñoom malaayika yi ci bind gi yàlla bind suuf ak lim soxla ci ko tabax suuf ak lim soxla ci ku dundal suuf ak nim soxlaa ku yëkkati dund bi ci kaw suuf loolu xikma boobu yi mu bëgg ci suuf ci doomu aadama képp la ko def waaw doomu aadama moo am bànneex am naqar di bëgg di bañ di yàq waaye di defarit fekk ne noonu yi mu mel nag noonu la ko suñu borom bëgg bëggul am malaaka mu ñëw ne kekk rek naan subhanallah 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 ba jant so mu yàq
ñi doomu aadama bëgg mooy xikma bi yàlla bind suuf bëgg ku ni doxee ci kaw suuf te mu xam ni kii mbindeefam moo mujj mi képp koy man di yàq ka defar di baax ak bon di jéem la saa bu fexee mu yàqu mu jéemaat leneen jéem bu tëppale boobu mooy lii sunu borom soxla ci kaw suuf si moo tax mu bind doomu aadama ci leen moo tax kenn mucc ci jaamu yàlla bi gëm yonente yi nangoo jaamu yàlla du mucc ci kër jooju yéefar ba wedd yàlla ne yàlla amul du mucc ci kër jooju fekk kër jooju day mel ne façon jaamu yàlla la boo xam ne yàlla danañ cee nërgan ci doom da cee nërgan doomu aadama yi ni mu nërgane malaayka yi ñuy sabal ak a taqdis yéefar yi gëmul dara dañuy wax ni wala boog ñenn ci chrétiens yi dañuy wax ni adduna mooy kasob jullit yi mooy kasob doomu aadama la pour ñoom rek aadama dafa def lu naqari suñu borom mu wàccee ko ci kaw suuf mu doon ab kaso waaye kon kaso bi lépp aw métit lay doon te ñoom ñu jàpp ne ba ci xëy di kër di wuti ab dund da laqar ci te li ngay lijjanti mel ni mënta lijjanti ko fi mu toll nii jullit ba lu mu daj ci lijjanti lu mënta lijjanti ko rek yéefar ba ma ngi ci daj lu leen toll yàlla loolu yàlla beral kenn amul kenn koo xam ne ci kaw suuf yàlla da laa beral li nga bëgg nga amee ko ni nga ko bëggee ñëpp lu mat a xam nekkati kon suñu borom xikma bi tax mu tànn doomu aadama teg ko fi mooy lim bëgg kii ko man mooy kooku di yàq di defar nga xam ne lu mu daaneel tey boo léegi mu tabaxat ko waaye lu mu tabax tey boo léegi ñu mabaat ko yooyu yii moo ko ci ñor nekkati moo tax kon am na lu leen nëbbu ngeen dañoo jàppoon ne yamukaay yi li suñu borom bëgg mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar waaye fekk ne suñu borom bi mu bindee suuf am na xikma bu mu ci roof ba ci luqar ci yi ci suuf ñu war koo dundale suuf si luqar ci njëriñ yi ci nekk yooyu yëpp ni doomu aadama mi am ay bànneex am bëgg-bëgg am lu muy bañ moo ko mën a génne waaye bu ñu ci indiwoon malaaka mu ne kekk rek léegi dara du génn sun maam Adama wàccuwaay bi ko suñ borom defal mi ngi leere ci saxal gim saxal ni moom la fiy def xalifa bi malaayika yi jaaxlee waxuñ ko sax critique wuñ waaye dañoo laaj boo xam ni mën na ci dégg critique mën na ci dégg laaj bu bëgg a xam waaye da leen tontu rek ni leen xam naa lu ngeen xamut inni a'lamu ma la ta'lamu waaw mooy li ma xam man xamu leen mooy suuf si am na lu may soxla loo xam ne xam naa ne nekkul mënu leen ko lijjanti ka ko mën a lijjanti mooy qualité bi mu bind doomu aadama mu compliqué mi nga xam ne jamono bi ne am lu muy bëgg am lu muy bañ am lu muy lijjanti muy ñàkk a lijjanti bi yéen lijjanti bi ñàkk a lijjanti ñuy xeexoo ko bañ si yooyu yëpp ne xikma la bu yàlla jub moo tax mu leen inni a'lamu ma la ta'lamu teral nga jëm ko teral ak wàccuwaay bi mu ko jox ci biir malaayka nag mooy wa allama aadama al asmaa kullaha daa def koy xamal turi yëpp xamal ko ci coobare bopp moom suñu bopp ba mu ko xamalee mu mel ni comme suuf saa ngi nii yàlla dafay wàccee xalif ñu ne ko waaw lu tax nga fi wàccee xalifa boo xam day tuuri dara taka reyanteeg mel nangam te ñu ngi lay sabar mun leen xam naa du ngeen xam yii war a nekk ci kaw suuf yi mu bindaaleeg suuf si yëpp ni mu xamal aadama turi daal di fab yi jëmm yooyu nag ni malaayka yi anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin yii fi nekk wax leen ma nuñ tudd bu fekkee li nga wax dëgg la ñu ne ko subhaanaka ñu ne ko tudd nañ seg sall xamuñ lu dul loolu xamal laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa léegi mu ne Adama xamal leen ñii nuñ tudd anbi'hum bi asmaa'ihim Adama daal di tàmbali Ibn Abbas nee na tur yooyu ko suñu borom xamal mooy tur yii nit ñi xamante ci seen biir ndax mbaa xam ngeen ni la xamal doomu aadama ni mbaam la tudd fas la tudd xar la tudd nag la tudd ganaar la tudd gileem la tudd ba ci ab cooj naan mbote tur yooyu ku ne ko xamal yàlla moo ko xamaloon suñu maam Adama waaye bu ko xamalutoon kat na nga xam ne doomu aadama bu bëggoon a jënd ak ganaar du mën a wax tur yi rek ni ganaar rek ka ngay wax xam ne ganaar la kon nu ngeen def boo bëggee jënd ganaar da ngay dem ba gisu ganaar joxañ ko ne lii laa bëgg léegi door ko mën a jënd bu fekkoon ne suñu borom xamalutoon aadama turi yëf yi ba nit ñi mën ciy jariñoo noonu boo soxlaa ak gileem da ngay ànd ak kan ko soxla ci moom dem ba joxañ gileem ba ne ko lii laa soxla ngeen waxaale ci waaye mun leen toog ci barab rek ni ganaar laa bëgg mu xam ne ganaar la nga ne gileem laa bëgg mu xam ne gileem mu daat ko xam ca saasa nga ne xar laa bëgg mu xam xar nga ne nag laa bëgg ba ci ak tàndarma xam ne dimb gi dimb la tudd daqaar gi daqaar la tudd képp bu ñu ko suñu borom xamale wutul noonu coono bu toll noonu dañ ko ci daj boo soxlaa tàndarma da nga dem ba gis tàndarma ba joxañ ko ne lii laa soxla boo bëggee wax ko dimb waxante ak nit képp ni ak dimb bëgg ko wax ko dimb képp te xamoo woon trop da ngay dem ba ci dimb ko joxañ ko ne lii laa jubli kon suñu borom xamal gëm xamal aadama turi yëf yi nekk ci kaw suuf doomu aadama judduwaale na ko muy xewal ko suñu borom defal te ñu bari bàyyiwuñ xel
ñu bari bàyyiwuñ xel xéewal googu ak xam-xam boobu suñu borom defal Adama ba nit ki di judd rek judduwaale ko waaw kon turi yëf yi mu ko xamal mooy lii ganaar la lii gileem la lii mbaam la lii xar la lii nag la lii guy la lii daqaar la lii tàndarma la lee ak mango la lee orange la lee mandarin la lee nangam la turi yëf yooyu la suñu borom xamal Adama te xamalu ko malaayka ba mu ne liirum doon dañ ko doon subhaanaka laa yaxmalanaa illaa maa allamtanaa bu ñëwoon képp nga wan leen limoon gi ni leen liirum doon xamuñu ko ndax kenn jàngal leen te nit ku jëkk ñoo bokk laaje mu la lii ak limoon la lee daqaar la lee guy la lee nangam la léegi xam-xam la bu ñu doon ne ci suñu Adama di ko jariñoo muy xéwal yàlla te yëguñu waaye nag nga yëg lim la war a jariñ mooy ne su na ko suñu borom xamal doon su ma bëggee jëndu ganaar képp damay dem ba gisu ganaar joxañ ko ngi laa bëgg kooku doo ko mën a xam moo tax Buxaari yu ak Muslim nettali nañu jëlee ci Anas mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yawmal xiyaam jullit yi danañu dajaloo dañuy dajaloo daal ni dañoo war a sàkku suñu borom tennu de ndax coono bi bari na taxawaay bi yàgg na dañoo war a sàkku ak ram ci suñu borom daal di xalaat Adama dem ci moom ne ko yow de yaay bàyyi mbindeef yi suñu borom moo la bind ci loxol boppam suñu borom moo jox ndigal malaayika yi ñu sujjootal la suñu borom moo la xamal turi mbir yépp te nga noo demal ci suñu borom mu tinnu àtte suñu diggante ba kuy dem àjjana dem fa kuy dem sawar dem fa ndax coono bi bari na xisa bu gudd la waaye la ma ci jubloo wax foofu rek mooy bind gi ko yàlla bind ci loxol boppam teraanga la digal gim digal malaayka yi ñu sujjootal ko teraanga la xamal gim ko xamal turi mbir yi bañ mën di ko jariñoo ci ab noflaay ci lu ab coono ba tey teraanga la Xasanul Basri yu wax na ne yàlla bi mu bëggee bind Adama malaayka yi dañ ne yàlla lu mën a bind mën na ko bind waaye du fi bind mu ku ñu ëpp xam-xam moo tax yàlla nattoo leen bind yii mu def ci kaw suuf ba mu leen ko xamal ni leen yéen nañ tudd léegi doon mu doon am nattu ci ñoom nga xam ne examen la ci ñoom bañ ko xamut nag Adama même fi jubloo teg mu xamal ko ko mu leeral ko mu daan doon aw lay wu muy war a mën a teg def ko fi xalifa ci dudul coobare boppam ji muy jëfandikoo ci ni mu ko neex kon bokk na ci teraanga yi suñu borom terale Adama wax jëm wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiin basharan min salsalin min hama'in masnun fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin bokk na ci teraanga yi suñu borom terale Adama akub jëpp ak i doom wax gi mu wax ci alxuraan ni yonente bi fàttalikul ba suñ borom ba sa borom di wax malaayika yi ni leen danaa bind mbindeef ci ban buy kesang-kesang yi doon ban bu ñuul waaye saa bu ma ko defaree ba wol ci sama leer wana faxat fii mi rooxi na ngeen daal di sujjot kon suñu borom mi ngi bind Adama ci ban bu ñuul def ko mu melo doomu Adama ñu tabax ko ba mu yor melokaanu jëmmi doomu Adama ban bu ñuul boobu dañ ko bàyyi ba mu fendi ba boo ko fëggee mu am kàddu mooy salsal kon mooy ban boo xam ne boo ko fëggee muy kese-kese alhamaul masnun mooy ban bu ñuul kon ci loolu la suñu borom bind doomu aadama léegi nag mu di ko soppi étape par étape ba def ci ak ruu mu daal di doon nit ñu composé ko ci ndawal ak deret ak i siddit ak yax muy yëngatu di am bëgg-bëgg di xalaat waaye fële mooy cosaan la fii la mujj waaye étape par étape la ko suñu borom def noonu bi mu ko bindee ba mu doon jëmm mu digal malaayika yi ñu terale ko sujjootal ko sujjoot ba nag sujjootu teraanga la waaye du sujjootu jaamu yàlla ndax jaamu yàlla képp a ko yeyoo waaye sujjootu teraanga dafay am bi mu joxee ndigal li kon malaayika yi ñoom nangu nañ ko waaye iblis foofu la gàntale malaayika yëpp sujjootal Adama ngir topp ndigal loolu suñu borom digle ba mu des iblis nag dafa bañ ngir rëylu ci kaw ndigali suñu borom ba mu lànkee suñu borom laaj ko te moo gën a xam sabab ba tax mu lànk waaye laaj na ko ne ko lan moo la tere sujjoot bi ma joxee ndigal ci sujjoot mu lay nee maa ko gën ndax man ci sawar lañ ma bind Adama ñu bind ko ci ban
kon ci xalaatu boppam rek dafa jàpp ne sawara moo gën ban daal di indi ak rëy rëylu boobu mu indi ak gàntu gi mu gàntu ndigalu yàlla moo tax suñu borom dàq ko ci aljanna rëbb ko rëbb gu sax dàq ba yamal xiyaam loolu mooy maanaam wax ji suñu borom di wax ci alquran ni fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa stakbara wa kaana min al kafirin mu ne malaayka yépp sujjóot nañ ba mu des ci iblis dafa réy lu bokk ci yéefari suñu borom ni ko yaa iblis xaala yaa iblis maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya lan moo teree nga sujjóotal lii nga xam ne maa ko bind sama ñaar loxo yi astakbarta am kunta min al aalin da ngaa réy lu wala da ngaa bokk ci aadoona yi lii mu ne ko ana xayrun minhu man maa ko gën ndax xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin mu ne ko faxruj minha fa innaka rajim mu ne ko génnal te ku ñu jam nga te mooy wa inna alayka laanati ila yawmi sama rëbb dina dal ci sa kaw ba ba ñuy àgg ci bisu payo xisa lii ma jot a nettali ci xisa Adama ñeenti teraangaaji ngi ci yoo xam ne sunu borom teral na ko sunu maam Adama ba ci jëkk mooy moo ko bind ci ñaari loxoy boppam ci loxoy boppam xalaqtu bi yadayya loolu teraanga la ñaareelu teraanga bi mooy wala gi yàlla wala ak leeram ci biir doomu aadama mooy wa nafaxtu fiihi min ruuhi loolu ñaareelu teraanga la boo xam ne yàllaa ko teral doomu aadama ñetteelu teraanga bi mooy digal gim digal malaayka yi ñu sujjotal aadama waaye ñeenteelu teraanga bi mooy xamal gim ko xamal turi yëpp ba coono bi ñu waroon a daj ci lu ñuy lijjante bu ñu ko waxee rek ka ngay waxal xam ko coono bañ ci waroon daj yàlla musal ñu ci loolu teraanga la bu mu teral sunu aadama lii nii mooy tàmbali xisab sunu aadama li ci des nii dama bëgg ci fan yi di ñëw ñi ñu yeggale ko ba wax fa mujj ak iblis mu wàcce ci kaw suuf ak aadama la mu def ba wàcce ci kaw suuf ak yi ñu mën a jàngate ci xisab yëpp incha allah ci fan yi di ñëw dinaa ko jàngale gën ko leeral waaye lii day ab tàmbali boo xamante ne mënuñu ko ñàkk tàmbali waaye nag li des na faa gën incha allah ba noppi wéyal ko nag wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu